salaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a safoo leeru xol yi Tacko TV la lumière du cœur ñoo ngi leen di jaajëfal baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak Tacko TV ci ay programme am ci ay reportage am di leen ci jaajëfal baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen ay abonné di topp Tacko TV saa su ne càmbar tey dafa ñëw fi nga xam ne moom mooy Yeumbeul Nord ñëw fi nga xam ne moom mooy Darou Salam 6 marché Fadoumia àllu Baye Ñaax ñu fekk si fi ki ñu war a càmbar ay mbiram waaye càmbar parcours am kooku mu nekk koo xamante ne nii dégg na li nga xam ne moom mooy al imam ñii di ko woowee professeur ñii di ko woowee oustaz ñii di ko woowee Abou Aïcha waaye lu ci nekk rek ci tur yooyu noonu moom dina ko càmbar wax fu tur yooyu jugee mu nekk koo xamante ne nii Saloum la jugee ba mu jugee Saloum nag ñëw Ndakaaru woy lëf li nga xam ne moom mooy parcours jeunesse am bu ñu nee parcours jeunesse am njàng ci la bokk waaye liggéey ci la bokk ginnaaw ba mu jugee Saloum ñëw fi nga xam ne moom mooy Ndakaaru daal di jaar ci li nga xam ne moom mooy semi woy la li nga xam ne moom mooy étude secondaire daal di jóge ci loolu dem fële nga xam ne moom mooy ci lycée yu mag yi nga xam ne moom moo nekk fii ci Dakar mu am parcours boo xam ne parcours bu extraordinaire la waaye dinañ waxtaane également fan la daara jóge fan la daara soqeekoo ci moom nan la def ba intégré wu ci li nga xam ne moom mooy alquranul karim moom la ñuy dalal tey fii al oustaz Mbaye Diop Serigne Mbaye Diop ñu bëri naan ko imam Mbaye tey moom la ñuy dalal ci càmbar al oustaz asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh waaw Cheikh Amar Soumaré ñu ngi lay fay nuyoo di la delloo ziar di am mbégte lu rëy rëy ci seet si gi ngeen ñu seet si yéen waa Tacko TV la lumière du cœur comme ni nga ko waxee ci émission bi di càmbar waaw comme ni nga ko waxee ñun yàlla moo nu wërsëgal ñu nekk sëriñ daara ci tënk comme ni nga ko waxee ñu ngi juddoo Dakar Pikine Gazelle waaye ci sunu juróomi at lañ fi jóge woon dem Saloum fa lañ defee suñ cursus élémentaire ba def 6e à Kaolack si lañ ñëwee Dakar yeggali suñu njàng comme ni nga ko waxee jaar seen banque islamique am fa suñ BFM jaar lycée Limamoulaye am fa sunu bac dem université Cheikh Anta Diop fac lettres département espagnol année bi ñu waroon def licence ci lañu gedd njàngum tubaab mi noonu laa ko mën a waxee xëy na loolu mooy doon introduction ci li indi daara ci ñun incha allah kon ñu xaar yeneen laaj yi pour gën a xóotal. alors mbokk internet yi mu nekk mbir moo xamante ne ni je pense que tënk na présentation am tënku na bu baax a baax alors oustaz Mbaye imam Mbaye tey alquran ak daara fan la dikkee lan moo tax nga choisir daara alquran bàyyi njàngum nasaraan si. waaw alhamdulilah loolu moom buñ ciy tontu li ñuy jiital mooy gërëm sunu borom subhanahu wa taala ndax yëg-yëgu doomu aadama sunu borom moo koy conduire moo lay defal tawfiq nga am yenn yëg-yëg yi loolu moo waral bi ñuy def sunu première en 95 si je me rappelle bien dañu amoon suñu moromi ndongo yu duggoon suñu classe di nu waar comme niñ koy waxee bi ma gisee ñuy jàng alquran di ko firi te li ñuy wax yëpp xawma ci dara ça m'a un peu choqué ma ne pourquoi lu tax sama morom yi xam li ñu xam nii ci diine ba ñëw di ma ko leeralal te man xawma ci dara mu jur benn genre révolte ci sama xol mais quand même ma gérer ko parce que jàpp naa ne tëb rek bàyyi jàng du woon solution mais ma sóobu quand même ci jàng diine ci la ma yàlla boole ku ñuy wax Oustaz Babacar Seck fii ci Yeumbeul nga commencé di ànd ak moom di liifantu comme niñ koy waxee loolu nag tekkiwul ne sama wayjur daf ma sàggane ci jàngal ma alquran parce que def naa ñaari daara bi ma nekkee xale mais sama ñaareelu sëriñ daara sëriñ Babacar Ndaw yàlla na ko yàlla yërëm jiitu na at mi ñu jàll rek moom moo woo sama papa ba mu ñëw mu ne ko yàlla xam na sa yéene ci ngóor si yàgg na ci daara ji te ba léegi dara sottiwul te nga koo dugal ci njàngum nasaraan mi ba xam. mbokk internet yi mi ngi noonu mu nekk koo xamante ne nii alors damay préciser franchement mu nekk nit koo xamante ne nii ku bëgg alquran la koo xamante ne nii daanaka buy wax ci alquran ñun yàlla daf ñoo dimbali ñu jaar ci loxoom franchement mu jox ñu ay éducation yoo xamante ne nii wala mu jox ñu ay valeurs yoo xamante ne nii franchement fu ñu dem dañ ñuy naw loolu lépp incha allahu rabbi dinañ ci ñëw bu soobee yàlla daal di waxtaan ak moom waaye tey modèle la ñu am.
en tout cas damay préciser bu baax a baax modèle lañ leen indil tey ci émission càmbar mu nekk koo xamante ni franchement doo koy gis sax lu bëri ci internet bi comme ni ko nit ñi di defee mais macha allah sunu borom dafa am lu mu def ci moom tey moom la ñuy dalal fii nga xam ne moom mooy càmbar waaye tey dañuy waxtaanee li nga xam ne moom mooy li nga xam ne moom mooy alquran ak ni muy employé alquran ci ñi nga xam ne moom mooy ndongo yi ni muy inculquer xale yi ci yar bu baax ni muy inculquer xale yi ci alquran alors ya oustaz ñu macha allah ñu bëggoon xam alquran tey da nga am maam boo xamante ne dafa yoroon daara comme wala wayjur boo xamante ne dafa yoroon daara ba tey nga ñëw rek jaar ci ay tànkam. ñu ngi jégal bu baax a baax mbokk yi ci réaction boobu li ñu bëgg a wax rek mooy bi nga xamee ne loolu am na yàlla dugal ñu ci njàngum tubaab comme ni ma ko waxee ba bi may def première ci ni ma ko nettalee sànq ci laa yëg ne war naa jublu ci njàngum diine ma daal di koy tàmbali ak kooku ma tudd muy Oustaz Babacar Seck nekk fii ci benn barak hafizahullah daanaka ci moom laa dalee jour bi ma njëkkee ñëw di jàng si daf ma jàngaloo suratu zalzala wa inna iza zulzilatil ardu zilzalaha bi ma jàngee ñaari aay ñett mu reema xam naa réew yërmande la xëy na ne ma xam nga du ñuy def ma ne ko mu ne ma da ngay dem nga wuti kaye 32 pages ak bic nga ñëw ma ne ko incha allah ma dem jënd kaye ak bic ñëw mu bindal ma juróom-ñetti xaraf ci alphabet arabe bi daal di ma koy jàngal loolu mooy sama tàmbaliwaat njàngum arab ak njàngum diine ci tënk rek moom jàngal na ma ba bi ñu yeggee hal ataa alal insaan jour bi ma ko taree mu ne ma fi ñu toll nii day nekk fi di la jox ay dars dama lay tardeel rek mën ngaa dem jàng loo bëgg a jàng boo ñëwee ma teel la nga tari noonu la ma libéré après ma tàmbalee xóotal nag dugg ci jàng tajwid ak yu mel noonu bon sama histoire ak daara moom beneen affaire la naa ci ñëwaat incha allah. mbokk internet yi mu nekk loo xamante ne ni éclaircissement la boo xamante ne ni bu ama am solo la waaye oustaz dañoo bëggoon xam li nga xam ne moom mooy njàngin bi ngay njàngalee xale yi mu nekk loo xamante ni dafa raar parce que daanaka dafa nekk méthode jàngale boo xamante ne ni bu raar la ci koo xamante ne ni comme ni nga ko waxee rek daanaka yàggoo ci daara yi mu nekk benn parcours boo xamante ne parcours bu xaw a mën naa ne bu xaw a raar la boo xamante dafa xaw a difficile mais xale yi njàngin bi nga leen di jàngale mu nekk alxuraan boo xam ne dafa set mais dafa sell mais dafa ànd ak li nga xam ne moom mooy harmonie nga xam ne xale yi fu ñu ko yëkkati rek ñu xam ne ñii jàng nañ alxuraan tey méthode boobu noonu nan nga def ba koy inculquer ci xale te ku ne xam ne ni xale pour nga def ci moom loo bëgg parfois day amay xale yoo xam te dañuy pour nga jox leen loolu noonu day nekk loo xam te lu difficile la lu jafe la tey nga ciy nabi ak ñoom te ba fépp fu ñu yëkkati alxuraan rek ñu ne ñii dañu maîtriser alxuraan lañ loolu nan nga ko inculquer ci xale yi. waaw alhamdulilah loolu xam naa ni li ma waxoon ci tàmbali bi lépp day delluwaat ci mbaaxu sunu borom subhanahu wa taala am yàlla moo mën a toog ma nekk ku bëgg perfection même njàngum tubaab bi ma ci nekkee maa ngi fàttali ko samay waa classe dañ ma daan tooñee bic rouge parce que je corrigeais tout le monde pratiquement même prof yi daaw ma leen bàyyi ci yenn yi bu ñu waxee yoo xam ne comprendre ma ko il faut ñu leeralal ma ko wala ma indi coow voilà donc sama morom élève yi tamit noonu da ngay làkk lu jub rek wala ma ne la lii kenn du ko waxee nii xëy na loolu moo ma topp aussi ci Qur'an ji xanaa lu ma ci xamul te xëy na li ma ci xam bëriwut mais li ma ci xamakas néew moom je supporte difficilement nit di ko yàq sama kanam bu dee ku ma am kàddu ci moom rek dama koy dindi defe naa yow jaar nga ci daara ji war nga ñoo ñamal sax ay aaya balaa émission bee jeex waaw vraiment bokk nga ci ñi daan toj conférence comme niñ koy waxee voilà kon loolu bëgg-bëgg la après soo bëggee dara dalay jaral waaw man da mën naa jël sama temps ci benn xale sonn ci lool yàgg lool ci moom waaw kenn ku nekk li sa mbir laaj loolu laa ciy jéem waaw effectivement léeg-léeg mu am ñoo xam ne nii daanaka da ngay jël yëpp mbir yëpp wéer ko ci sunu borom rek waaw parce que def nga li nga mën yëpp muta defe naa yaa ngi fàttaliku ndongo biñ daan wax Abdourahmane Silla
yàlla dogal na mokkal na daaw. te kooku waaw mu nekkoon koo xamante ne ku ñu sonnoon ci ay mbiram la mu nekkoon koo xamante ne nii moom ndongo boobu muy wax noonu ku ñu sonnoon ci ay mbir te oustaz dañ la daan faral indil ñoo xamante ne nii amaana seen i ay làmmiñ dafay des bu baax a baax mais da ngay góorgóorlu ci ñoom ba ñu maîtriser alxuraan loolu noonu est-ce que mën nga ñu ko expliquer. voilà kon exemple boobu ma joxe moom benn boole woon na làmmiñ wu taq ak xel mu diis boo xoolee demoon na ba romb ba kawe lool ba ci bay jege xawaame mi sax soog a fer ij léegi nag lu mel noonu dafay laaj parent bi am patience yow mi nga xam ne yaay jàngal xale bi nga am patience ba pare foo toll ngay jéem wut ay stratégie ngir mbir mi di mën a dem kon loolu rek noonu rek la ñuy liggéeyee ak xale yi kenn ku nekk la mbiram laaj ak lu métti métti ñu jim ko ba keroog ñuy am liñ bëgg ci moom wala ñu tàqale ko ak moom. d'accord Oustaz Mbaye ba léegi moom la ñu dalal ci li nga xam ne moom mooy émission càmbar mu nekk ndongo da mu nekk sëriñ daara nekk imam ainsi de suite mais am nekk éducateur ci fànn bu ne Oustaz tey bu ñu bëggee xam également daara ak ni muy ak ni mu mel ku ne xam ne ndongo yi parfois da ngay dajale lu ci mel ni 200 ndongo nga war leen teg ci ay conditions yu baax ndax dañuy lekk gu baax dañuy sol yére yu baax dañuy set dañuy am hygiène bu ñu ñëwee ci daara ñun dañoo impressionné wu parce que dañoo xool hygiène bi fi nekk xool équipe boo xam te ne bokkut ak ñiy jàng maanaam équipe bi nga xam ne ñoom ñooy saytu wàllu lekk gi ñoom ñooy saytu également wàllu sécurité xale yeeg ak surveillance beeg yooyu noonu est-ce que diisul ci yow ak fi jamono toll ndax am na ay parents yoo xam te ne tamit parfois man jaar naa fi te Oustaz Mbaye Diop dafa nekk koo xam te ne nii dafay dox ci wàllu social da ngay am parent boo xam te ne nii ndeysaan loxoom sax du jot ginnaawam mais Oustaz Mbaye Diop da koy couvrir ne ko dinañ la jàppale insha allahu rabbi ngir doomam mun a mokkal li nga xam ne mooy alxuraan waaye mun a jàng ci li nga xam ne mooy condition yu normal tey nan ngay dundee ak jafe-jafe yooyu noonu nga xam ne tey daara ku ne xam ne metti na tey saaku ceeb cher na diwlin cher na ainsi de suite dund gi metti na en tout cas tey nan ngay dundee ak dund gu cher gi ak daara bi. waaw alhamdulilah xam nga Cheikh Omar lenn lu nekk la ci dugal bu fekkee dafa jëm ci yàlla kese rek mën nga caa am ndam ak lu métti xëy na question bi nga ma njëkkoon laaj ci lan moo ma dugal ci daara mooy ginnaaw ñun bi ñu jàngee ba commencé comprendre suñu diine ñu xool suñu entourage samay camarades élèves samay amis d'enfance ñu bëree bëri damay gis ne yëg-yëg bi ñu war a am ci diine ba léegi des na wallaahi léegi nag xëy na loolu benn participation bi nga mën a def rek mooy taxawal lu mel nii nga xam ne lum néew bu la yàlla mayee nga dund tuuti amaana balaa ngaa génn àdduna dina am benn centaine de personnes wala lu ko ëpp yoo xam ne yow yàlla dimbali na la ci yow lañ jaaree ba mën alquran comprendre seen diine au moins mu nekk benn acte boo xam ne teg nga ko ngir defar diggante jaam ñi ak seen borom loolu mooy jubluwaay bi bu ko defee loolu bu fekkee moo lay animé du ay jafe-jafe yu ndaw yooyu mooy tax nga daw waaw comme ni nga ko waxee lépp cher na lépp yokku na mais ñun depuis 2011 defe naa ñu ngi déparé woon ci 22 500 ba tey fii ñu toll ñu ngi ci 34 000 ci mensualité man daara ji ma mujj a yóbbi sama doom maa ngi doon fay 40 000 di joxe 3 000 goûter comprendre nga. Goûter yi da ci bokkaale 3 000 yi. waaw man 34 000 yëpp a ngi ci biir. lépp waaw ok lépp a ngi ci biir. loolu nag boo gisee ñu koy def mooy. dañu jàpp ne njàngalem alxuraan waruñu koo tëralee noo xam ne ku mënul boppam doomam du jàng. parce que dafa war a nekk droit à tout le monde. waaw parce que tey dagguma la waaye boo xoolee ci école française yi école yi gën a baax. boo xoolee tey baadol du fa dugg. voilà léegi nag loolu bëgguñu mu am ci alxuraan en tout cas man bëgguma ko. man li ma bëgg mooy alxuraan ku mën ak ku mënul yëpp. ku mënoon ñoti lu mu tuut nga mën cee dugg. comme li nga wax ci ay cas sociaux am na ñoo xam ne biñ fiy dugg seen waajur ñu ngi mën seen bopp. ñu dem ba jamono dab leen. ñii génn àdduna ñii leneen gaar leen. fekk xale bi toll foo xam ne nii da ngay yëg ne du doon ngor du doon yëg-yëgu jullit nga arrêté njàngam foofu parce que way juróom daa faatu wala amatul lu mu fay bu ko defee da ngay jël lépp nga dénk sunu borom ne ko yaa tax may def jàpp ci d'accord waaw récemment rek am nañ parent boo xam ne nii génn na àdduna amoon fi 9 doom allahu akbar mais dañ leen wax nañ ñëwaat continuer yàlla baax na waaw mu nekk social bi ñuy mujj gisee mu waxoon ma ni am naa sama benn doom bu mu bëgg a indi far yàlla dogal mu faatu ci diggante bi allahu akbar même kooku dama ne ko na ñëw ngir mottalil ko yéeneem
loolu yëpp nag dama jàpp ne su ma ko defee te yàlla rek tax dama gëm li wolof Njaay di wax naan ku yàlla nar a yen da lay téeñ téeñ boobu la ñuy séentu te dañ koy yaakaar fuñ toll moo tax mbir yi lu mu diis ak lu mu jafe-jafe duñu ragal incha allah. macha allah tey ñu bëggoon xam sa relation ak soxna yi ak ndongo yi soxna yi aussi tamit ñu am taxawaay bu am solo ñoom la ñuy tuddee ndayu daara yi tey soxna yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kër gi mu nekk soxna sëriñ si tey yan ban taxawaay la ñu taxawee ci li nga xam ne moom mooy xale yi ak ndongo yi. waaw ñoom day wax dëgg yàlla mën naa ne daanaka ñoom ñoo yor daara ji. waaw ndax bu ñu yaacaaraloon wala ñu seetaan rek. lu bare du sotti. waaw ña nga ne toog ci sama càmmoñ soxna ki Seyda ki nga xam nga ko xam nga ko xëy na gan gi nga xamul mooy soxna Aïcha Diop macha allah ak Seyda Aïcha mi fi nekkoon macha allah maanaam ay nit lañ yoo xam ne nii daanaka mën nga ne ñoom ñooy kenoy daara ji waaw ndax toppatoo xale lu ci baree bari jigéen moo ko gën a mën góor daanaka bu weesoo njàngale ak yar ak yooyu am na yeneen yu sewaan yoo xam ne nii pour mu taxawee ko day des am na sax yoo xam ne daanaka bëtu jigéen rek moo koy gis wallaahi waaw bu defee nag moo tax ñoom dama jàpp ne elles sont indispensables ci daara voilà d'accord kon ñoom dañ leen di jaajëfal di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax dañuy sacrifier wu nuit et jour tout le temps ngir daara jëm kanam ndax liggéeyu daara mënul ànd ak li jigéenu tey di def dugg génn lu ne nga nekk ca mënul ànd ak loolu ba tax na ay xew ak seeti seeni mbokk ak yu bëree bëri dañ koy sëggu ngir daara ji d'accord xam ne yàlla fay leen yiw macha allah alors ba léegi rek Oustaz Mbaye Diop xam naa li ñu dese ci temps bëriwul xam naa Maodo dañu may tuuti rek ndax man damaa war a tari alxuraan fii ci kanam ndongo yi ñu xam ne man mi ci daara ji laa jaar macha allah alors Oustaz dañu bëggoon xam daara ji depuis kañ la existé ak ba fu mu toll nii ak ñaata xaafizul Quran la génnee waaw daara ji ñu ngi ko sos le 5 octobre 2011 maanaam kër gi ñu ngi ko sanc le 26 septembre 2011 le 5 octobre la njëkk a tiim ay ndongo sama ñetti doom ak ñetti ndongo muy 6 personnes ci laa tàmbalee daara ji alhamdulilah ñi fi mokkale xam naa laaj bi xaw na maa bett ba takkuma lim bi carrément bëri na moom franchement waaw mais xam naa jege na la quarantaine normalement allahu akbar waaw parce que daaw rek am nañ 10 yi mokkal alhamdulilah niki noonu ci côté franco arabe bi aussi comme dañuy yóbbaale franco arabe bi daaw amoon nañ 11 candidats yoo xam ne 10 yëpp jàll nañ am nañ seen 36e ak seen CFE kon noonu la daara ji di doxee dafay yóbbaale franco arabe mais bañ a tënku ci alxuraan ji kese loolu tamit ay mbir moo ko waral mais xëy na ngir bañ a guddal émission bi ñu xam ne noonu la daara ji doxee daal. d'accord mu nekk loo xamante ne ni franchement nekk na loo xam ne lu neex a dégg la ndax boo xoolee daara ji bu mu juddoo yàggul mais li mu génnee ci ay xaafizul Quran bëri na lool ñun am ñu ci xam ñoo xamante ne chaque année dañuy dégg ay lim yoo xamante ne franchement lim yi extraordinaire te daara ji bëriwul kon ça veut dire que ñu ngi leen di inculquer ci njàng mu gaaw ñu ngi leen di inculquer ci également jàng boo xamante ne njàng mu set la Oustaz tey est-ce que tey mun nañ xam daara Mahmoud Khalil Al Khosari ci njàngale Alquran kese la yam ci njàngale Alquran kese la yam waaw mooy li ñu wax sànq boo xoolee ñun système bi ñu créé nii li tax ñu sos ko mooy jaar nañ ci njàngum école privée yi comme ni nga ko waxee yoroon élémentaire jaar ci ay école mais dañu fa nit ay ndongo yoo xam ne nii dañuy jógee daara mokkal alquran am ay 14 ans 15 ans mais ndeysaan téye big sax duñ ko mën waaw man loolu daf ma doon gêner trop may xalaat nag ci lii lan moo ko waral ak nan la ñuy def ba mu dëñ ci laa commencé di togg ci sama xel système bii nii te mooy yóbbaale franco arabe bi dès le début nga xam ne xale bi su tàmbalee ijji franco arabe bi rek dafay arabe bi laay wax dafay yóbbaale français bi aussi donc loolu moo tax ñun ñu créer système bi yemuñu ci Qur'an di kese mais dañuy yóbbaale franco arabe bi comme niñ ko waxee xale bi suy mokkal day fekk mu mën a am entrée en sixième ak certificat mën a continuer jàngam ci yeneen école fekk am na Qur'anam voilà mais Qur'an ji kese dañuy gis ne du kese du lu tuuti daal mais da koy freiné ci yeneen mbir yu bare bare mbokk auditeurs yi mbokk internet yi mu nekk loo xamante ne nii moom la Oustaz Mbaye Diop daal di soulever ci li nga xam ne moom mooy daara ji en tout cas képp koo xamante ne dafiy jàng alxuraan bu ko neexee mun na fi toog ñu jàngal ko xam-xam jàngal ko alxuraan jàngal ko li nga xam ne moom mooy langum nasaraan ndax Oustaz Mbaye moom moo leen di former ci loolu ak ñeneen ñoo xamante ne ñoo ngi koy jàppale ci liggéey bi ak njàngum li nga xam ne moom mooy arab ñu ngi leen ci tàggat bu baax a baax alors Oustaz dañoo bëggoon xam également sa diggante ak ñenn ci ñi nga xam ne ñoo
ñoo ngi feeñ ci média bi mais plus particulièrement ki nga xam ne moom mooy Seyda Zeynab Fall mu nekkoon koo xam te ne ni kenn naatablewul sa xawaayam ci wàllu diine ba nga sax tuddee ko doom mu nekk est-ce que relation boobu noonu également mun nañ ko xam mbokk internet mun nañ xam sa relation ak Seyda Zeynab Fall mi fi jógee. waaw alhamdulilah yal na ko yàlla yërëm te jéggal ko xare ko aljanna Zeynab yàlla moo dogaloon ñu sopp ko te yàlla rek tax on a cheminé ensemble ci mouvement des jeunes bu jamaatu Ibadu Rahman moom mu nekk ci côté jigéen ñi man mu nekk ci côté góor ñi ma daan fekkee ay waxtaanam ak yu mel noonu mais xëy na léeg-léeg bu fekkoon sama moromu góor la kon doon nañ gën a jege yoo mais xaritoo góor ak jigéen moo neexul gérer loolu xëy na loolu moo waraloon distance bi jigéen la borom kër la am na yoo xam ne ba amee mun na am yu mu jur moo tax ma dencoon cofeel gi rek sama digganteeg yàlla ñu séq liñ mën a séq bi yàlla dogalee nag mu faatu ñu tekki ñaari fan wala ñett sama soxna am doom wala boog dafa am doom ñu tekki ay fan moom mu faatu xamatuma ban moo jiitu mais daal noonu la demee fekk maa ngi bëggoon tuddee xale bi sama yaay ji ma jur après waxtaan ak moom waxtaan ak njëkkeli ñaan leen ne leen su ma sañoon daan ngeen may ko ma jox Zeynab tur wi kon loolu moo ko indi ñu tuddee ko Zeynab Fall macha allah di ñaan mu sut turandoom fan ëpp ko xam-xam voilà gën ko amal njëriñ diine ji daal macha allah. lan moo tax gisuñu Oustaz Mbaye Diop ci internet bi comme yenn oustaz yi ni ñu koy defee. waaw ñaar a ko waral li tax Oustaz Mbaye Diop nekkul ci média yi nekkul ci internet bi ñaar a ko waral te benn bi sax moo ëpp doole mooy wóoluwuma sama bopp ci xam-xam waaw gis naa ne am na ñu ma ko war a gën a méngoo ma bàyyee leen ko ñaareel bi mooy damay ragal di jël engagement yoo xam ne ni léeg-léeg ay gàllankoor dab ma ba du mën a mat masalan maa ngi am benn groupe WhatsApp boo xam ne maa ngi ko tuddee Zikra lil Bachar amoon sax projet def ko site internet comme Tako TV bi ñu tuddee ko Zikra TV mais li tax bëgguma ko commencé maa ngi tàmbali woon fi ñu toll nii benn doon jàngale benn téere Minhajul Muslim mais après feebar daara ji je suis directeur chargé de classe bu ko defee ak yeneen mbir yoo xam ne léeg-léeg mu njett la te soo tàmbalee nit ñi benn affaire boo xam ne benn routine boo xam ne chaque jour ñu koy séentu léeg-léeg mu dagg commencé waat daggaat c'est un peu décevant daal moo tax ma bëgg a bàyyi ba gën a stable ba xëy na ba gën mën di waajal li may def ma soog a dugg ci lu mel noonu mais fi ñu toll nii moom ci bàyyil ma jàng rek ba ci kanam. d'accord léegi li ñu bëggoon tëjee rek mooy Oustaz Mbaye Diop depuis ba mu tàmbalee daara ji ba léegi fi mu toll nii macha allah mu nekk grand homme mu nekk koo xamante ne nii ñëpp naw nañu xam-xamam ñëpp naw nañu li nga xam ne moom éthique ak déontologie bi mu àndal tey lan moo gën a nekk loo xamante ne nii moom moo la gën a metti ci ba nga tàmbalee daara ji ba léegi ñu toll nii wala sax mun naa ne yan jafe-jafe ngay dund ci daara ji ak yan moo xam ne moom moo la gën a neex ci daara ji. waaw alhamdulilah defe naa lii may wax nii sëriñ daara yi koy dégg yëpp dinañ ci ànd ak man mooy soo jëloon téeméeri xale yi ñu la indil léeg-léeg juróom-ñett fukk yi 80 yi souvent seeni parents duñ leen indi parce que dañoo bëgg ñu jàng alquran mais dañuy nekk ay trouble fait ay xale yu léej yoo xam ne nii souvent sax boo demee ci kër gi loolu ngay gis yow moom faaw nga dem daara parce que yow boo yaroo ci kër gi doo baax donc xale yu të yooyu léeg-léeg daf ciy bari bu ko defee yow da ngay am liggéey bu rëy ci yar xale bi waxuma la ak jàngal ko mais alhamdulilah comme yàlla def na ci xelu nit ñi ci daara bokk na ci solution yi pour jubbanti doomu aadama léegi ñun dañuy yenu loolu rek ñaan yàlla mu defal ñu ci ndam loolu mooy benn jafe-jafe bi maanaam nit ñi dañoo waroon di indi seen doom daara ngir yéene xale bi dafa war a am xam alxuraan ndax diineem la bu ko defee loolu moo koy yombal mooy waral ak lu mën a xew ca daara yow daanaka du la yitteel li ngay lijjanti rek mooy ndax xale bi la taxoon ñu yóbbu ko fa mu ngi koy am wala déet beneen bi ci des mooy léeg-léeg dafay am parents yoo xam ne ni nit ñuy doxalee daanaka mooy lu des mooy dem daara ja waaw léeg-léeg day mel ni yëg-yëg boobu mooy nekk ci ñoom waaw dañuy yéex a ñëw wala sax duñ ñëw léeg-léeg nit bañ a ñëw nga yëgal ko wala nga gis ko ci situation yoo xam ne nii doo xam yëf yi lu muy nuru daal waaw léegi loolu tamit beneen problème la ndax yen bu toll nii kuñ ko yen waruñu laa seetaan
comme ni nga ko waxee buñ sañoon xale yi bu lekk jotee ñu lekk ci heure lekk lu neex kenn du fi ñëw di gis tilim ci ñoom kenn du ci feebar ñu lay seetaan te loolu amuñu benn marché boo xam ne dañ naan dañuy may waa daara amuñu benn hôpital boo xam ne dañ naan dañuy faj waa daara gratuitement lépp xaalis la kon faw parents yi gën a ànd ak yëg-yëg ci sama daara ak ci yeneen daara yëpp gën a ànd ak yëg-yëg li ñuy warloo ak daara ji buñ mënee sax di ko weesu ñu di ko def buñ ko mënul weesu nag ñu góorgóorlu wax dëgg yàlla di ko matal ngir seeni doom mën a nekk ci ay conditions yu baax. waaw alhamdulilah kon maa ngi gërëmaat Tacko TV di la gërëmaat yow Cheikh Omar mbir mi kóllëre la ndax dalal na suñu xel ci benn côté aussi parce que amaana am na loo xam ne boo ko dundoon ci daara ji sa xel du xalaat di fi dellu siwaat wala di ñëw di fi def émission kon loolu kóllëre la ñu ngi lay sant di la ci gërëm bu baax a baax a baax yaag sa caméraman bi nga àndal Maodo aywa yàlla na ko yàlla def Maodo ci fànn yëpp voilà kon di ñaan ni ngeen ko waxee la lumière du cœur vraiment yàlla di ci tàbbal luy leeral xolu jaam ñi ak di leen defal jàmm yàlla jëmale ko ca kanam ba mu nekk chaîne de télévision internationale lu yomb yàlla la yàlla mën na ko yàlla na leen ko defal ñu ngi bég bu baax a baax a baax xam naa di leen invité buñ demoon ba yegg ci cérémonie fin d'année ngeen bokk ci ñuy couvrir événement bi incha allah ayo barakallah fiikum wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokku internet yu Tacko TV la lumière du cœur ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen àndoon nag Tacko TV la lumière du cœur je pense que gis ngeen wala dégg ngeen également li ki nga xam ne moom mooy Imam Mbaye wax mu nekk ay kàddu yoo xamante ne kàddu yu dugg ci xol la te lu dugg ci xol rek ci xol lay dellu ndax Tacko TV mooy la lumière du cœur tey ñu dalaloon ko ci émission càmbar fii ci Yëmbal Alou Baye Niakh Darou Salam 6 marché Fadoumia di ñaan képp koo xamante ne rek bonne volonté nga ñëw jàpp ci daara ndax ku ne xam na ni daara metti na sëriñ daara yi sut sak rek la ñuy dundee sëriñ daara yi lu ñuy dund metti na te ñu ngi jël tuuma bu nekk di ko teg ci kaw daara te xamuñu ni daara di doxee ndax ki nga xam ne dafa sacrifier njabootam amaana sax bu amee ñaar day jël ñaar yëpp jox ko ndongo yi mu nekk loo xamante ne ni lu metti la si ñoom ñu ngi lancer un appel solennel à ñi nga xam ne ñoom ñooy bonne volonté te parents yi également ngeen bàyyi xel seen doom yi fii nekk nga xam ne parents yi nga xam ne dañuy yéex a ñëw comme ni ko Oustaz Mbaye waxee ngeen bàyyi xel te xam ne daara yor xale metti na ndax xale yi ni ngeen leen yoree seen kër yi rek dafay metti lool macha allah waxuma la nga jël nit ki noppam jox ko nit pour mu yaral la ko waaye def ci moom li nga xam ne mooy alquran dafa nekk ay mbir yoo xam te ne war ngeen koo saytu war ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax ñu ngi leen di ñaan ngeen gëstuwaat xale yi ngeen gën a gëstuwaat li nga xam ne moom mooy daara bàyyi ko xel bu baax a baax ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox beneen dig daje incha allah rabbi beneen càmbar fii ci Tacko TV la lumière du cœur asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu